yéen a ngi ànd ak seen bii di Gueweul Noble TV bu leen taaxeerloo ñu indi leen xutba ak Serigne Bassirou Diop imam ci jumaay Daaru Saam kon abonné leen te laal cloche bi te bàyyi xel seen bii di Gueweul Noble TV àjjuma bu nekk ñu indi leen xutba ak Serigne Bassirou Diop imam ci jumaay Daaru Saam ak seen bii di Gueweul Noble TV kon abonné leen te laal cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko jot te ngeen partagé ko ndax lu am solo ngi nii. bokk jullit yi ñoo ngi sant sunu borom bi nga xamante ne si ni ci ak xereñam mooy mbugal jaam bu ko soob waaye ci ak xereñam yi mooy ñod di ngëneelam jaamam jëme ko ci ngëneelam ci ak nammeelam mooy buur bi nga xamante ne si ni mooy sopp ay mbiram ci jaame yi nu ko neexe ku ko neex mu jubal la ci yoon wu jub waaye ku ko mu juboo la ci yoonu jub ba nga dëddu àddina ji ak ay rafetam ngir xam gi nga xam ni day jeex waaye nga dëddumal àllaaxira ni nga xamante ni si ni moom day des te nga bari ab yóbbal lool ngir bis boobee waaye loolu lépp nag ki xar ñu suñu borom moo koy tawfeexal ab jaamam waaye di seede na amul benn di seede ni Seydina Muhammad ndawam la lu mu yónni ci jaamam yi mucc ak xew yàlla nekk ci moom ak mboolem ak ay sahabaam bokk jullit yi alxusu alxanaaxata min dunyaakum doylu day ci àddina ji kenn ku nekk ci ñun ñu ngi ci suñu bopp suñu bopp diñ sonni ñu doylu ci àddina ji te gërëm loolu lu niiw lu ñu yor lum niiw rek nga doyloo ko te gërëm ci suñu borom ndax dañuy wax ne alxanaaxatu kansun laa yafna boo bëggee am xam koom mu dul jeex neel doylu waaye koom mu mën a deex mu mën a doon dana jeex wala yaa nga jóge bàyyi ko fi doylu nag mooy li nga xamante ne si mooy koom mu dul jeex alxanaaxatu kansun laa yafna kon jàng bu doyloo la ko sunu borom dénk mu néew ak a bari mu sante ko sunu borom ndax dañuy wax ne su fekkee di bëgg nga doylu yomb la toujours da ngay xool yow ña nga tane waaye boo xobee sa bët bii xool ko ci borom million ak xool ko ci borom milliard doylu dana la jafe lool waaye su fekkee ne nag yow am nga ñoo gën a suufee nga xool li na ñi gët ay la yéwén sunu borom ñu bokk bind ci wërsëg la ma li ci wërsëgula leen ko man naa ci sant sunu borom daay doylu ci loolee la nga yor kon doylu mooy la xam si jaam bi bu ko defee du dugg ci dara lu koy sonal bu ko defee bu tëddee dana nelaw waaye soo doyluwul lu ne nga bëgg ko yut lu ne nga bëgg ko am su boobaa day fitna dana yeew ci sa mbir kon ñuy dénk suñu bopp di leen dénk doylu ndax doylu boo ko defee rek jaamu yàlla da lay yomb lool sa xel dana dal lool waaye boo doylu rek féefiri da lay yomb mu ne wala tastaqilo bi himaratiha wa tanafusi fiha maanaam bu ñu soxla woo dundal addina ji nga xam te ni day jeex ca diir bu niiw ñu laxas bàyyi ko fi mbokk yi maa ngi leen di yee di leen sam bopp di leen yee ci ngëmbeelu tàggante lii lu nekk ñu yeewu ci te sàkku yëbbal boo xam ne si moo jëm àllaaxira wala sawadu fa yena xeeda zaadi taqwa te yóbbul àllaaxira nag la ca gën mooy ak ragal yàlla rek ndax nit ki bu ragalee yàlla ci lay mën a jëflanteeg moroomam doomu aadamaam waaye ci lay mën a jëflanteeg boroomam waaye nit ki ak ragal yàlla bu nekkul ci moom rek mën naa nax moroomam mën naa jéem a nax boroomam donte mënta nax boroomam sax mën na koy jéem a nax fekk boppam lay nax wattayidu fi maa yudxilumul jannata te waxtu wu ne ñuy farlu di sàkku ci lu ñuy dugal aljanna waaye lépp loo xam te ni moo ñuy tàbbal sawara yëpp ñu koy muslu waxtu wu ne loolee nag li ca gën a yoon wi nga xam si ni moo la gën a tàbbal sawara moo la ciy musal nag mooy nga moytu bépp mooy nga moytu ko lépp luy niroo ko mooy yàlla rek nga moytu ko waaye wala suumi ko mu taqwa waaye nga lépp loo xamante ni si ak ragal yàlla la nga taqwa moom waaye wa kasratul askar waaye nga bari looy tudd yàlla mbokk yi lu am solo la subhanallah alhamdulillah astaghfirullah lépp soo naree na waxi larax wala nga nekk ci dérëb jàmbur ngal la waa yor sa kurus di tudd yàlla ndax baatub laa ilaha illallah woyof na ci làmmiñ lool waaye gis na gann ci balance
ngala na kon jaam bi nga xam ne si ni bari na ko saa su naree rey taam ci lu dul dara na yor kurusam rek di tudd yàlla subhanallahi wa bihamdihi astaghfirul azim lépp baax na laa hawla wala quwwata lépp moom daal defal loo xam ne si rek moo lay may njariñ rek waaye bul nekk ci loxoy kese di yor loxoy kese wala nga nekk ci derub jàmbur ndax dara jaam bi ngay nekk moom yow da nga koy dolli tiyaaba rek ndax boo liggéeyee boo fayee say ñaaw say àq ba mu jeex te ñi nga amee àq jeexulu ñoom ñooy fopp ci ni ñaaw téef di la xëpp yow fekk la nga sa yiw jeex na ndax jaam ñi nga doon xas rey nga ñii xas nga nii tuumaal nga ñii bu boobaa nag bu la dee topp nag àq yooyu boo jeexalee te borom àq yi dese su boobaa ñoom seeni bon la ñuy yëkkati di la jox nga mujj daanaka dootoo desati dara wala yaasu billah loolu nañ koy moyandiku suñu borom yi wax na Alxuraan wa ammaa man xaafa maqaama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawaa képp koo xam ne ragal nga taxawaayu suñu borom ba nga tere sa bakkan bànneex kooke day fa innal jannata hiyal mahwa jaam bi nga xam ne daa xalaat na ni ëllëg dana taxaw ca kanamu boromam bakkanam bii mu not ko ci ay bànneex ak yëpp nee na kooke day fa innal jannata hiyal mahwa jannatul mahwa aljanna juróom-ñaari tur la jannatul xuldi jannatul mahwa yëpp jannatul mahwa nag mooy àjjanay tàppuwaay ba nee su fekkee nag ragal nga bitu taxawaay boobee not sa bakkan bii boo liggéey ci àjjana yooyu ngay tàbbi bokk jullit yi kenn ku nekk ci ñun na sóobu ci li koy may ak maanu ak ku rafetal baynakum fii ma wasluku fii ma baynakum sabilal adli wal ihsan kenn ku nekk ci ñun na sóobu ci yoonu maanu ak rafetal muy lu jafe nag suñ jamono ji maanu te lu sa yoon nekkul maanu ci loo xamul dara maanu si digg sa borom waaye maanu ci digg sa morom te mu jafe lool ndax mbir day xew amoo ci benn xam-xam ngay xewante di jéem a wax loo xam ne si ni amoo ci benn xam-xam loolu nag sore naag ak maanu te mi wax ni wasluku fii ma baynakum sabila adli wa ihsan soo maana ba noppi nag nga rafetal si digg sa morom na ngay wax ak moom na ngay jëflante ak moom ba ci sax yëkkati sa alal di ko jox lépp ci ko ak rafetal wa xaalifu saytaane wal hawa ci ñu wutanteeg saytaane ak bànneex ndax ñaar ñii moom képp ku tardé ñoo la tardeel bànneex ak saytaane ndax saytaane nii soo yoroon sa alal tey di ko joxe danaan la kii ngay jox kat gënul la dalay tardeel bu ko jox sa alal ji nangam wala mu naan la sa alal ji de boo ko joxee da ngay ñàkk rek boo liggéey doo ko amaat te xaama ni suñu borom wax na alxuraan wa maa anfaqtum min xayrin lu ngeen dépassé ci aw yiw foofu moom suñu borom yaxlu foofu moo lay koy wuutal kenn ku ne bu joxee ngir yàlla rek bu mu jàpp ni ñàkk na déedéet loolee mu joxe suñu moom dina ko wutal benn mu gis ko ci alal nii wala gisu ko sax mu am lu mu ko fangal lu rëy loo xam te bu joxe woon alalam joojee lay dal ci moom dana ñaaw kon wa xaalifu saytaana wal hawa ndax fa saytaane yeddu wala sayt ndax saytaane moom su fekkee ni def nga ko sa njiit su la wommatee kër gëm lay tàbbal mooy saxiir rek sawaru saxiir sawara itam juróom-ñaari sawara lasa mutama saxiir ba mu nekk juróom-ñaar saytaane nag su fekkee def nga ko muy sa gidd nag sawara saxiir rek la lay tàbbal bànneex itam wal xawaa yajuru lil xawaan nee na sa bakkanu bànneex bi itam boo ko toppee sa bakkan bi ngir bànneex rek nee na fan la lay mujj ci doyadi rek da ngay mujj suufee lool waaw ndax doo am relation sa digg ak sa borom moom nit ki moom su fekkee bànneexam bii la def njiitam relation yow diggam ak boromam moom dana nii lool kon waraaxibu arraaxiba na ngeen fug leen teg aju fuglu ji mooy kan mooy sunu borom ci lan xalaama ata min ibadi wa ata ci lii ngeen koy topp ak lii ngeen koy jaam ak lii ngeen koy may lu mu ci mën a doon rek sunu borom mi ngi leen tëj bët kon wala si mu taqwa kama amara allahu ibada na ngeen taqoog ak ragal yàlla comme ni ko sunu borom diglee ni yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm ittaqullaha suñu moom bi daan wax ne ittaqullaha boo bëggee am xam-xam ragal la yàlla ndax am na ñu ñëwoon ci njëriñ di ko laaj xam-xam mu ngi leen sax lañ ci ragal yàlla rek ndax ni leen ko wax dañ leen ittaqullaha ba mu yàgg wa yuallimukumullah dala ju soo saxee ci ak ragal yàlla rek bu yàggee rek suñu borom dana la xamal jox xam-xam boo xam te ne si ni yow sax doonul xam-xam sukk nga ci kanam ni di ko xamul loolu lépp li nga xam ne mooy ragal gi nga ragal yàlla moo tax mu ni ngeen ragal yàlla waxulu xawlan sadiidan te su ngeen dee waxit nag ngeen wax ju jub
bokk yi nit bu dee séq ak moroom nawleem da koy wax ju jub wax lu mu narul ci xolam bu ko wax waaye jamono ji léegi nit ki day jàkkaarloo wax ju rafet ju neex nga ci am yaakaar bu génnee wor la loolu nag bokku ji la Alxuraan santaane kon ki ragal yàlla xuulu xawlan sadida wax ju jub nee na suñu ko defee yuslih lakum ahmaalakum sunu borom dina defal seeni mbir waaye wa yaxfir lakum sunu bokkum dana leen jéggal seeni bàkkaar wa man yutihi llaaha wa rasuluhu képp ku topp yàlla ak yonenteem kooke de mooy faqad faaza fawzan aziima texe na texe gu rëy rabbana laa tuzigh quluubanaa ba'da idh hadaytanaa yow de sunu borom yàlla boo jengal sunu xol yi ginnaaw ba nga ko jubalee wa hab lanaa min ladunka rahmatan yërmande ji nekk fi yow nga xam si da nga koy joxe rek day woo ko dara ngal la sunu borom yàlla nangu na ko jox ndax innaka antal wahhab yow de yaay buur bi nga xam ne yaay mayaakoon ab defaakoon mooy kuy def lu bari al wahhab mooy ab mayaakoon waaye rabbana laa tu'aakhidhnaa bimaa nahnu a'lamu yow suñu borom suñ njuum te yi ñuy juum ngir doyadi gun doyadi bu nu ko jàpp boo ne àtt kat bu nu àttee ci kaw ci sa kaw sax maanu nag nu àttee ci kaw jaam yi ñu def ñuy jaam yi doyadi nga àttee na noonu waaye boo nu àttee ci sax maanu rek du baax rabbana laa tu'aakhidhnaa bimaa nahnu ahluhu wa haamilnaa waaye bimaa anta a'lamu yaa arhamar raahimiin nag nu àtt sa yërmande yi ndax wax naa leen ni suñu borom yërmande téeméeri yërmande la am juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent yëpp da koo téye benn dong la wàcc ci kaw suuf benn yërmande yooyu ci la nit ñi di yërëmante seen diggante ci la ni bëy yi may di yërëmante benn yërmande woo kon xam kon suñu borom bari na yërmande dese na lu baree bare des na juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yoo xam ne si ni ma nga mu téye moo tax ma ni yaa arhamar raahimiin yow mi nga xam si yaa dàq yërëme ku yërëm waxfir lanaa warhamnaa nag mu jéggal te yërëm nu wali xaamatam suñu ak mboolem jullit ñëpp yàlla nu bu yàlla xëy jub ak jaamu yàlla te muy ni wér gun ko mën a jaamoo te suturaal njaboot bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh